للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مبوك أدنبي نيفي تنيغو يالا فسينا وقتانا جين القرآن ndaxkat lunu mëna waxtane ci jamono yi amul lu ci ëpp alquranul karim ndax ci wër wi lañu wacc alquranul karim waye dafa melni julit yi duñu faté lan moy sen taxaway ci alquranul karim rawatina ci wër wi ni wax shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran yalla neena ci wer wi la wacc alquran ta alquran yalla moko jek jangale moko yombal itam bunu man ka jangale motax muni walaqad yassarna alqurana lizikri fahal min mudakkir mutide alquran itam muni tere la bu tedd wa samma allah ta'ala alqurana kariman fa qala innahu laquranun karim fi kitab maknun yalla tudena ni alquran tere bu tedd la waye tudena alquran tam tere bo xamé ni hakim la moy lu nek dam kay tek ci place am fa qal yasin wal quran al hakim ma nge giñ ci alquran bobu nga xamé ni dafa xereñe lepp yalla tudde alquran مجيدا وسماه الله مجيدا فقال الله تعالى طاف والقرآن المجيد نانا تربو تدل أنزله الله تعالى على سيد الأنام وخاتم الأنبياء الكرام عليه وعليهم أفضل الصلاة والسلام فكان من أعظم معجزاته بني شك يننتبه xar ba xam wala miracle bi gëna reuy yika yalla jox moy alquranul karim ndax alquran wedam lona nopi no la kep ku daan wax wala nga am xam xam bo ñe ba ci alquran da taxaw motax yalla tegg ndendam ni su fekke ni da ngeen di wax alquran degewul ci yalla yenent bi moko créer moko fent dagaleen yeen ñep di nek nit ngeen indil ma lu melna alquran qul la in ijtama'at al ins wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'd dhahira ne la jinn yek nit ñi ñom ñep buñu dajé won pour man indi lu melna alquran ne la dan ci lot ci indik té itam duñ ko indi mukk donté won ñom seen biir duñu coopérer jappalenté pour indi lu melni alquran kon solo alquran reyna motax yalla di wax ci alquran ni alquran di ngeen di jang ci suratul isra in hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam alquran moy téré bi nga xamé ni mo gëna jup ci mbollem yoon boy xencutu pour teggu ci yoon jëlal alquran ndax moy yoon wi lay eggale ci yalla mbokk yi waye bu len fatani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man na tay jooni ak ñenti téméri at ak fanwéri at ak juroom mi ngi kalamé yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wona yalla wa qala ar-rasul يا ربي إن قومي يتخذوا هذا القرآن مهجورا يا سما برام سما ينيت سما يخيت قدينا نو القرآن قدينا نو القرآن فصون قدائي بارنا لأبو سجوني دي لأي قدينا نو القرآن دوت جانغتو نوكو جمتو نو القرآن لأبو سجوني دي ديگو نو القرآن ba ci fatiha bi nga xamé ni mom la ñuy répéter bës bu nek 17 fois bo leen ka laajé duñu xam lan moy fatiha maana bi
té nak lo xamadi jaaduna yow julit bi nga xam lan lay fatiha di firi xamni genn walé gi sunu borom subhanahu moko mom ñaarel bi yow yak mom té alquran téré bi dafa bayiwul lenn lepp lo xamé ni sunu dundu soxla nan ko ak lepp lo xamé ni moy yewenal sunu alakhirah téré bi tuddu nak kon mbokk yi tay sunu wax ak yeen du len di wax rek la rasulullah waxon alquran fihi khabaru man qablakum wa naba'u man ba'dakum wa hukmu ma baynakum nena alquran bo buge xam la wessu won khabaru ñewessu won information ñewessu won ak ñi ñew ci gannaaw nena demal ci alquran da la nekkali lepp lu fi wessu won ak li ñewagul sax dan la ka netali alquran day netali ba netali sax yawmal qiyamati ba su jugement bu mag ba naka lay deme alquran moy li atté suñu digënté kon julit yi ma ngi yé sama bop ma ngi dello sama bop ni alquran gaday nanuko na alquran moy suñu atté way té légui fan lañu atté ci alquran ba ci ñi nga xamé ni ñoy arab yalla wacce ci ñom alquran ci seen langue sax dess na ci ñom kon bu ñu bëgge taxé adina ak alakhirah nañu delu ci wat ci alquran mo ñu jangal naka la no amé soxna naka na lo téyé jigen naka na lo yérémé jigen ndax duñ fi fekkon ñu jëk ñi jappé jigen comme objet de dar man ko jappé dika jaay ak dika jënd ak dika wéccio yalla ni la yahillu lakum يا ايها الذين امنوا لا يحل لكم ان ترثوا النساء كرها دماني نجيخ دغانول تيين نين دي دونو جيجين ني تي فورس جيجين كين دوكو دونو نيت لا نيب يالا واخ تي القران وعاشروهن بالمعروف بو نين نيك جيجين ني ناغين نيك اك نيوم نيكين بو رافيت كون ويرو كور دالاي فاتالي nga نفارات القران dalay fatali nga defrat jukki dalay fatali sa digeuntek sa borom dalay fatali sa digeuntek sa wajur dalay fatali sa digeuntek sa societe dalay fatali nga dimbali new ju dole motax alquran mi ngi len di wo ci ngeen ni ngeen tade ngeen dimbali len yalla neena alal jima len jox momu len ko da ngeen ma ci wutu kon dimbali len ni ngeen tane aminu billahi wa rasulihi وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير صدق الله العظيم وقت ودبنانو نجيم رك يمني فوفو تدي نيان يالا سنو اماتي تان رك وخات كو يالا نينا على الجدم لن سي ووتو دا ين ما سي ووتو كون نغن سي ديبانسي لي نين ما ووتو جوخال ما نيكا سوخلا ما دولي لن نغن امي وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا